jariñu TV jariñu Sénégal seen bi leen di jox xibaar yi woor ca tàng tàng ba. Mbokkeen toxnoo di ñu tàmm di ñu teewlu sunu seen bii di jariñu TV jariñu Sénégal seen bi ngeen tàmm di fi tattane ay xibaar dal leen nag jàmm ci xibaar. Dañu koy door rek njiital PSEF président Ousmane Sonko ginnaaw ba ñoo xam leen ni dal di nañ koy arrêté moom njiital PSEF président Ousmane Sonko ñu ñëw fas yéene leen leeral li nga xamante si ni moo waral ñu daal di koy arrêté li nga xamante si ni dal moom moo daal di jotoro ci xibaar ñuy xam leen ni loolee moo waral ki nga xamante si ni moom moo di njiital PSEF président Ousmane Sonko ñu daal di koy arrêté. Bokk na ci la nga xamante si ni moom lañ xam leen ni moom lañ koy toppee moom njiital PSEF président Ousmane Sonko muy li nga xamante si ni moom moo di sàccum téléphone ndax kat ginnaaw ba nga xamante si ni moom mii di président Ousmane Sonko daal dinay julli ji àjjuma ba ñëw daal dinay def benn publication ci page Facebook am di attu di ramle li nga xamante si ni moom la daal di dajeeg ginnaaw bi nga xamante si ni daal dinay julli ji ba ñëw. Waaye itam ñu daal di koy toftale di xamle ni ki nga xamante si ni moom moo di njiital PSEF président Ousmane Sonko dañ koy toppee li nga xamante si ni moom moo di yeete fitna maanaam daal woote fitna ginnaaw ba nga xamante si ni daal dinay def ab publication foofee ca page Facebook am ndax kato loolee mu daal di yëkkati dañ koo daal di jàppi li nga xamante si ni moom moo di wootee fitna. Ñuy xam leen ni nag moom mii di président Ousmane Sonko ma nga foofee ca tribunal waaye nak daal donte ay avocatam ña ngay daal di xam leen ni bar moo daal di yàgg dinañ ko daal di bàyyi waaye daal lu ci mënti am daal moom mii daal di président Ousmane Sonko loolee daal dañ koy daal di toppee wala mbokki li moo gënoon na fës ci xibaar. Ñu jox leen dig daje ci kanam tuuti jaa ngeen jëf ci ànd beeg njëriñu TV njëriñu Sénégal ngeen di wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngi jëf. Njëriñu TV njëriñu Sénégal seen bi leen di jox xibaar yi wóor ca tàng tàng ba.